original ay waay féexal sa xol. Original 100% pur jus de fruits. Original moo leen di wéttali ci seen bépp xew-xew. ay waay original. ETDR établissement Touba Darou Rahman mbokk yi kër gi ngeen di gis mu nekkoon ci état bu délabré nekkoon ci état bu doy waar mu amoon lu mu mel ba kenn ñemewu fa woon a dëkk yàlla dogal ñu jokkoo ak waa établissement Touba Darou Rahman ñu xaatim ay contrat war a jublu nag ci réhabilitation boobu kër xoolal ma ni kër gi meloon laataa mu yegg ci loxo établissement Touba Darou Rahman. mbokk yi du gis ngeen établissement Touba Darou Rahman di yëngu ci wàllum tabax kër bi ñu leen joxee kër gi ni kër gi meloon ak bi ñu paree ci kër gi ni kër gi mujjee mel mu taaru loolu ba wute sax ak na mu meloon mbokk yi nii rek la ko waa ETDR di defee ci liggéey yëpp bu fekkee da nga am sa terrain bëgg am kër gu yees ETDR dina ko defar ba mu baax jox la sa ay caabi bu fekkee ni sa kër aussi moo soxla réhabilitation ETDR ñëw defaral la ko ba mu yem. lépp lu jëm ci wàllu kër muy wàllu carreau plomberie électricité lépp ñoo la koy defal lépp lu ngeen waxtaanee ba juboo ETDR dina la ko defal ñi ngi nekk fii ci Pikine ci technopole bi ci yoonu arène nationale bi villa numéro 406 wala ngeen wooñu ci suñu numéro de téléphone muy le 77 575 50 25 wala 33 824 57 43 ku bëgg ci kër yu dernière génération yi kër yu bakkani yi kër yu noflaay yi tawal gaaw seeti waa ETDR établissement Touba Darou Rahman. jërë ngeen jëf mbokk yi bàyyi xel seen chaîne bi di Baol TV Naar Fall mu ngi leen di nuyu di amaan mbégte contentement bu baax a baax di jàkkaarloo waate génn mbokk yi ñu nuyu ñëpp di siyaar ñëpp di nuyu kilifa diine kilifa aada yi di ñaanal ñu faatu yàlla yërëm leen xaare leen aljana ñi tawat yàlla fëgg seen bopp ñi ci ab féeti ginnaaw yàlla leen suñu borom génnee bañ del siwaat suñu biir mbokk ñu leen koy defal comme leen koy defalee saa su ne nee nañ leen fépp actualité lamb ne dinañ fa dugg waxtaane ko waaye ku ne xam na ni démb Albourakh Events ñoo woote woon fële ci arène nationale lamb ju neex doon dox ci diggante ki nga xamante ni mooy Gris Bordeaux ak Ama Baldé ñi félicité waat bu baax a baax ki nga xamante ni mooy Ama Baldé di encouragé Gris Bordeaux di ko wax làmb noonu la Ama daan na ma yàqul dara ci sama làmb ndax keroog 2015 ba nga fiy dugg di daan ki nga xamante ni mooy Mohamed Ndao Tyson yaakaar naa Pikine jour boobu ñu reer bariwul démb Ama Baldé am ndam sa kaw yaakaar naa loolu dara ñu toog ak nag kenn koo xamante ni kenn dootu ko présenté muy kan sunu père Abdou Bakhoum di manager bu Ama Baldé fas yéene waxtaan ak moom ci làmb ji ñëwoon nañ fi avant ñëwaat fi après dinañ waxtaan ak moom ci li nga xamante ni mooy actualité waaye di nuyu bu baax a baax grand Jibi Gueye bu Ama Baldé moom it mu ngi fi toog ci jotaay bi ak sunu papa ji Maas moom it ñu koy nuyu bu baax a baax di ko jox wàccuwaayam duñ def lu dul jox père mu nuyoo ñu dugg ak moom ci waxtaan bi après ñu jox sunu gars yi ñoom it ñu sànni ci ay kàddu père Abdou Bakhoum nuyu nañ la ci yàlla. merci naan maa ngi lay fay bu baax di nuyu ñi nga àndal ñëpp nag di nuyu mon frère Mass nga xam ne moom ci famille bi la bokk nga xam ne gis nga ko mën naa ne 3 jours yëpp mu ngi fi bàyyi liggéeyam bàyyi lépp àndaam soxnaam di Djina Baldé yàlla dogal ñu yi nekk fi vraiment loolu ku bokk ci famille mënuloo ko loolu nag moo dal Jibi Gueye moom itam nga xam ne rakki Djina lay rakki soxnaay kii lay denc moom it c'est la même famille man mii nag xam naa digg nañ fa sax jabar ca jamonoy Falaye waaye mujjul mënu sotti ndax Falaye moom dem na ba amoon na soxna su fi daan ñëw de mën naa wax ne ma kii laa lay may waaye maa ngi sant bu baax di wax rek ne xale yi nga xam ne ñoo doon compétir démb yëpp ca làmb ja ñi ñëpp suñuy doom lañu
waaw ñi perte ak ñi gagné yëpp suñuy doom lañu. kon dañuy wax rek ne lépp loo xam te ni rek am na fa la ñu xool rek ci loi sport la ñoom ñi ñàkk dañuy wutiwaat ñi am itam nañu góorgóorlu te xam ne am ak ñàkk ñu ànd ñi yàlla dogal nag ñu am ndamit bu ñu fàtte ne dañ doon ñaanlu pour am ndam ñeneen ñi di naanu am ndam yàlla nangul leen xañ leen ne ëllëg ñi mën nañ leen a may leneen kon yéen itam jàpp leen ne yéen ñi am ndam itam jàpp leen ne yàlla mën na leen mbay ndam ëllëg suba waaye li wétti wër mooy yàlla nag mooy may ndam ku ci am ndamit jàpp ne yàllaay may ndam boo gisee leneen xam ne rek suñu borom la waaw. am na solo père fi ñuy njëkkee ak yow mooy ci li nga xamante ni mooy wàccaayu combat bi seen digganteeg Gris Bordeaux nan ngeen ko waajee woon. non waajtaay bi jafe na jafewul parce que xam nga bu fekkee ne da nga jóge ci benn journée bu mag boo xam ne da nga ko doon préparé muy combat boo xam ne mën na ne dox na ci ay at yàlla dara amul ba mu am muy combat royal wala muy combat boo xam ne bii rek combat capital la ndax combat royal ak combat capital rek moo fi am démb combat capital lañ doon bëree bu ñu avant ñuy bëri démb combat bi ñu bëree combat royal la mën na nekk sax combat royal bu ànd ak capital waaye préparation bi itam comme mbër mi xam na moom fi mu jóge ak fi mu war a dem préparation bi doon gën a neex ndax moom danañ toog sax nit ñi nelaw mu taal otoom dem entraîné ci waaw ku mel noonu nag boo gisee loolu ci moom boo ko indi ci làmb da ngay kontaan da ngay bég da ngay xam rek ne la sama waaj dan wax rek ne mbër mu ndaw du préparé pare naa wóoru boo summi ko rek ñu xam ne pare nga kon loolu daal moom la def boole ko ànd ak ay frère am ay am di jàmmam ak i bokkam préparé combat bi préparation boo xam ne bii nañu ko doon préparé rek lañu ko préparé moom nag mu yokk ci yeneen i feem boppam ba nga xam ne bii xam na ne moom li koy xaar waa Pikine di ko xaar ci moom jàpp naa ci kàttanu yàlla loolu lépp boo ko tënkee day nekk loo xam ne nii rek liñ doon ñaan sunu borom daal mu may ñu ko dañuy gis ne loolu daal ñu jàpp nañ ne daal loolu rek la ñu xalaat ne incha allah buñ ci yeggee ni ñu ko doon préparé buñ ci yeggee ci suur bu mel nii rek yàlla may ñu ndam te yàlla may nañu ñu ndam ci kàttanu yàlla. macha allah am na solo wax nga ko léegi combat bi ngeen waaj ko ay at combat bi am promoteur boo xamante ni moo ko njëkkoon a tëgg muy Ibrahima Diop borom Kajoor production ñu koy nuyu au passage mujjee ci ñi nga xamante ni ñooy waa Alburax Events changement promoteur yi ndax ci diggante bi Ama dañ ko ci yokkalaat xaalis wala avance ba mu yoroloon ci Ibrahima Diop moom la continuer bëre Gris Bordeaux. waaw non xam nga ñoom Ibrahima moom dafay koo xam ne kii ci man vraiment wax dëgg yàlla lu ma wax ci moom ci ay seede yu baax rek xeeb naa ko ndax nit ku baax la nit ku gore la nit la koo xam ne kii yemalu dërëm ak milliard la yemale da nga gis sax ne yaa ngi dégg Ama di ko gërëm bu baax di ko sant ci ay sarax yu bari yoo xam ne sax ci combat bi malgré joxe na combat bi daa wëlbatiku di àndaat ak Ama Baldé di ko jox ne ko defal lii ndax yàlla may na ndam combat bi mu ko royal bi Ama Baldé ak Modou Lo su la waxee li mu ci def yëpp rek da nga yéemu nga gis ne keroog daal takk ndigam ba mu dëgër takk ay sengorom ànd ak Ama yàlla dogal la mu dogal mu ànd ak moom muñ loola bu ko neexoon mu ne aman daal sama combat bii ma jëm nii nangam ak nangam comme kii la tey awma jot waaye nangam xëttoo pour jéem a jàppale waxtu rakkam pour mu génn waaye daa xam ne am na foo xam ne fii bu fa bëgg a taxawee jàpp na ne ak luy bare bare yi xew ci liggéeyam ak wàllu liggéeyam day xaw a diis ci moom combat bi xaw a dëgër lool nag combat yi xaw a dëgër ndax dem nañu ba war a bëre Gris Bordeaux mu toog naa dimension ba ma amoon nag na ma toll woon nag fa ma toog rek aw ma amatuma temps mën a bëre moom waa Fass génne ko ci total ne ko daal amatoo doole yoo mën a bëre Ama moom mu toog fi quelque temps def xam nga seen tappale yooyu dem na dóor saak loxo bi fa xëy rek mun a baaram bi damm na gars yi yëkkati mu plaqué ñëw taxaw ba yàq làmb ji waaye nag parce que gars yi sax ñu ngi may wax naa ma yow lu tax Gris Bordeaux sànnee ko xeer comme li nga doon sànnee xeer ñeneen gars yi ma ne leen nag Gris sama mbokku séeréer la waaw ma ne nag Gris sama mbokku séeréer waaye nag Ama nag maama Gris mooy jaama man rek la maa xam maay buuru Ama waaye nag Gris moom mooy jaamu Ama macha allah am na solo après ngeen di waajal combat yi di yàquwaat loolu am indilu leen ay retard wala ay jafe-jafe amoo leen ko ci préparation am na vraiment parce que itam
préparer combat ba mu desul quelque temps nga gaañu wala sa adversaire gaañu ndax Ama it gaañu ne ci diggante bi Ama gaañu bu njëkk bi mu njëkkee gaañu sax dafa ne ma woon carrément amul problème mën naa bëree combat bi ak Gris li ma yor mën naa cee bëree ak moom mais fur et à mesure itam xam nga boo amee staff boo xam ne bii gis nañ ne sax combat bi traîné diggante mag Modou Lo 5 ans yëpp ci dama gaañu la gaañu toog buñ datee dat mun ne gaañu naa bu bëree daanu ñu daanee ko sax daanu bu metti mu ne damaa gaañu yooyu ñu gis ne daal loolu bëreeg mbër mu mel ni Gris di bëri wàlla métti gars yi ne gis nañ doon jaaduwul lan bàyyi rek ba mu tane bu wér diggante bi mu tane itam dellusiwaat Gris moom itam gaañuwaat ñu dellusiwaat quelque temps Gris gaañuwaat affaire bi ñu fomm ko kon bu fekkee ne yàlla dogal na ngay préparé combat ñu renvoyé ko day te fekkoon nga prêt bu baax a baax di xale toog lu toll ak juróomi at bëriwuloo kooku gaañ diggante bi mu bëri feek Modou Lo doo ko bëriwaat ak Gris dañu ñaan yàlla rek comme sunu borom tabaaraka wa taala moom rek mooy borom jaam yi dañu ñaan yàlla ci kàttu na ne journée yi ne suñu kanam yëpp suñu may ci yàlla may ñu ci ay ndam yaatu ndax xale la demagul fenn tollagu fu muy amee bay ñàkk góorgóorlu ku am fulla ak fayda ku am jom la ku fonk ay waajuram la ku fonk ay kilifaam la ñoo ngi koy ñaanal daal sama borom may ko avancement bu gaaw réussite totale ci kàttanu yàlla xale bu yaru la macha allah am na solo ñu ñëw ci jour si Ama Baldé yaakaar naa ni mu départ wutali fi nga xamante ni mooy arène nationale démb Père Bakhoum ba mu dugg see arène nationale ban yëg-yëg la am ba mu gisee li nga xamante ni mooy mbooloo mi nga xamante ni ñëwal na Ama Baldé ak ni mu gisee stade bi. waaw xam nga loolu day nekk loo xam ne li lu neex waxtaane la parce que démb moom moo doon dalal Gris Bordeaux bi ñëwee it porte bi ñuy jaaree ñëw ba ci armeel yi taxaw fa tàllal suñu waajur loxo ñaanal ko mu toog fa mu toog di ñu ñaanal dañoo baare sax dañu yoon woo bu ngeen fi jaar ñu xool lu ñu neex ak lu ñu naqari yëpp ñu ne kon fan la ñu jaar ñu ne itinéraire bi ngeen am mooy ngeen jaaree 10 wala tali bu mag génn ji ko ñu dusu foo de dusu ba wala génne tribunal ñu ne leen kon ba tey baax na Falaye foo de dusu ba benn la bu ñu rombul kër Falaye mu tëdd itam ñu ngi ko romb kër dusu ba tàllal fa suñuy loxo vraiment ñu jaar fa itam gis nga suñu borom may ndam bi mu duggee ci làmb ji itam xam na ne waa Pikine wuyu si nañu ko te li ko war a li mu war a def mooy fulla ak fayda ak jom ji ñu xam ci moom mu wane ko te loolu la wane noonu daal la ngeen yegg si ci stade bi ci porte bi amoon na ay jafe-jafe non pas tellement parce que bi ñu ñëwee fekk nañ xale yi man ma programmé mbër yi nga xam ne ñooy accompagnateurs yi ñoom ñu dugg man ranger leen jël ay batteuram ranger leen ñu dugg bi mu ñëwee itam dañoo dégager ñëpp oto bi mu nekkoon ma ne bu kenn lang bu kenn def dara oto bi dugg ba normal bi ñu duggee itam am nañu xëy na ñu des ci porte centrale bi fi nga xam ne fi ngay dugg pour dugg ci police bi am nañu fa des waaye bi ma laaj dama ko ne daal da ngay dugg ba pare ñu réglé lool bi mu duggee ba pare itam ñu xool ñi nga xam ne ñi ñooy l'essentiel yi ñëw dugal leen mais amuñu benn problème amuñu xëcc coow amu fa dara amu fa waaw. macha allah mais dem dañoo gis beneen Ama bu bees wala beneen taxawaay bu bees ci dugg si Ama ci mukaay bi macha allah gis nañ ni amul débordement am na organisation bi jaar yoon mu mel ni da ngeen a tëju defoon waxtaanu biir nekk. waaw mais xam nga xale yi mbër moom boo dee xale da ngay màgg. te am na loo xam ne lii tey jii nii boo ko xoolee ba ci biir da ngay xam ne àdduna bés bu nekk. war ngaa am lu la yee. am na yoo xam ne yi boo ko defee. gis ne da nga ca am yeraange. boo dellu si waxte war ngaa defee neneen. te bi coow yi amee itam. gis nañ ci famille bi gis nañ ci dëkkandoo yeeg am di jàmm yi ñu ko yéene jàmm ñëpp. ne ko daal. bu ñu sañoon soo amee combat da nga jéem a xool ñi nga xam ne ñi miin nañu bagage yi ñu bàyyi leen comme ñoom loolu mu ñooñu mënta ñoo participer 3 personnes wala 2 personnes bu néew ba dee amul batul 4 personnes donc ñooñu boo xasee dugg ci enceinte bi kenn nay dugg la preuve man bu ñu ko wooyee man rek maa am droit dugg ak entraîneur bi ak kenn ku koy sotti gàllaay te man ba ma duggee itam première sàkku laa war a yem waruma dugg deuxième sàkku su ma waxee li may waxtaan ak moom bu heure bu ñu woowee sama mbër rek am naa droit dugg ba ci biir loolu règlement la boo xam ne CNG moo ñu ko jox xam nañu ko bon bi ma ñëwee ci borte bi sax di dugg waa ji kii dama leen ne ko demal nga xooli contrat bi comme kii mu xool ne gis ne réellement li ma ko wax bëggoon naa dugg sax ci biir bu njëkk ñu dugg ci biir gars yi di àtte fekk Ada Fass ma ne ci biir ñu yaakaar ne Gris Bordeaux la mën na leen du Gris Bordeaux Ada Fass la
xool leen ñu xool mën na leen lii mooy règlement bi nga ko bàyyi mu dugg defar ay bagage am mais daal jàpp nañu ci kàttanu yàlla bi muy ñëwee itam ñi ko taxawu war koo taxawu yore bagage am xam ni ñu ko war a taxawoo ni mu ko bëggee ñooñu xam nañu ko ñooñu dugg wax def ak moom li ñuy def ak moom. macha allah am na solo ñu ñëw ci li nga xamante ni mooy combat bi Gris Bordeaux simeeku Ama Baldé simeeku na nga gisee état de physique ñaari mbër yi bu Gris Bordeaux d'abord. bon ñoom ñaar nekk nañ ñoo xam ne ñu kenn ku ne bëgg nga combat bi. Ama ni mu préparé combat bi. c'est normal mu préparé combat bi noonu. mais Gris Bordeaux ku gis dem da ngay xam ne mbër wadd la. préparé ni mu war a combat. préparé combat bi. da ngay gis sax ne biir ba sax dem na ba tuut mën naa ne na mu toll woon nga gis ne mu entraîné ba yaram mi ko du dox benn yoon yaram mi yëngu patax wala dara. mu nekk champion nag. yàgg a dugg Pikine ñun yàgg a dugg Fass. waaw muy daan fii nag am ñu fi daan. mais am dugg fa am fa ñu fa daan. ba daan ko moom. mais ba nga gisee changement boobu nga wax léegi ci moom. xawoo tiit. non parce que fekk na signature contrat yi sama mbër xamal ne man kuy takk ngem. ma wér péngi rek maa la mën. loolu wax Gris xam na ci dara sax bi mu ko waxee. yël bu ci kanam Gris xam na ne loolu dëgg la. macha allah ñu gis Ama démb ñu bëri ne conseil la bëre parce que Ama kenn mosu koo xamee arbitre sifflé mu taxaw di xaar adversaire am arbitre daan sifflé mu dox sa kaw xeex ak yow lu mu am jël mais démb dañu gis Ama bu taxaw dal luñ ko yebee la wala combat bee laaj loolu. waaw combat bi mën na nekk loo xam ne lii lu ñuy préparé la. ci xalaat wala ci xalaat. parce que loolu entraîneurs yi nag ñoom ñoo gën a def loolu ñoo gën a taxaw loolu ñun suñu xalaat mën nañu ko wax sax waaye. ci buy entraîner. di préparer physique am wala préparer ay contact am. ay entraîneurs am ñooy taxaw naa ko lii ngay def ak lii ak lii. li combat bi laaj it xel ak xalaat rek dañ ciy waxtaan ñun ñëpp mën nañ ci war a waxtaan. ci wàll wi nga xam ne moom la war a bëre it. mën nañu ko ne lii ak lii la parce que wax dëgg yàlla ñuy ànd ak moom dañoo ànd ak moom ci sincérité boo xam ne bii jàpp naa ne. duñu ko wax loo xam ne lii arrangé wu ko ci biir combat bi bëri nag moom moo bindoo noonu mën ngaa dem ba ci biir leneen feeñ ci biir bëre bi bala ngay réussir ak yooyu gis ne yaraange mën na ci am ci li nga bëree mais itam mën nga ci am réussite totale boo xam ne bii di nga daan ba yegg ne man da def naa erreur waaye daan naa waaye def naa erreur kon loolu yëpp lañ ci doon bañ moo tax ba lu ci bare ba tey ñu gis ne Gris Bordeaux avant muy bëreeg Ama Baldé dafa diw ba niin boo gisee sax Ama dëbb ko ca dàq ko di ko plaqué tànk ba ras parce que dafa diw deuxième fois ibil bi mu dugg ci ay loxoom ba daanaka ba ci njara loxoom loolu lu tax arbitre yi xooluñu ko c'est pas sérieux teguñu ko fenn loolu amul fenn waruñu ko def loolu balaa war a bëri dañ ko war a xool da ko tàll say loxoom mu xool ci xool ginnaaw mais loolu amul daa yëkkati ay loxoom rek ñu xool ay yaramam bàyyi te yaramam tax da ko diw loolu c'est pas sérieux xam naa ne il faut ñu waxtaan ci moom parce que man du ma bàyyi dara mu jàll du ma bàyyi dara fi ma ko war a waxee dinaa ko fa waxee dinaa dem ba ci ñoom wax leen ko arbitre yeeg ñiy seeb arbitre yeeg seen de lutte dinaa dem ba ci ñoom wax leen ko parce que man lu ma ci war a wax du ma toog ci àll bi di ko wax mais dinaa toog fa ma war a waxee ma waxee ko fa pour mu leer macha allah da nga gis ni gars yi teguñu ko ci yoon parce que ñu bëri ñu ngi koy wax dégg am na sànq jël naa paate mu wax lu mel noonu ne Gris dafa diw arbitre yi xooluñu ko la nga yaakaar ni loolu dañoo bëggoon a pëtëxal Ama wala lan non du yàlla moom ñaan yàlla ànd ak yàlla rek yàlla ànd ak yow nga ñaan yàlla nangul la mais loolu bu fekkee ne ay pexe Gris Bordeaux la sax wala mu gën a mën leen ma defuñu ko loolu jaaduwul parce que tey jii nii ak lu mënoon a xew ci àdduna ñoom ñaar bu ñu melee ni ñu war a mel rek bëre ci yoon benn ñu bëre ci biir xam-xam bëre ama daan wala ñu xeex Ama dóor wala parce que man boo gisee ñu ne Ama muy wax sax demoon na ba naan sax bon Ama Baldé ku koy digal bu ko digal mu xeex yow. man moom dama ko ne yàlla dogal na ne boo jëlee wax naa leen ko nee na bu jëlee droite Ama wax la ngeen la nga ko ñibbi. wax naa ko. te noonu la demee. te itam. kon père xaaroon na loolu ci Ama xeex. non loolu ko wérante man comme xam naa naa la Gris du daw. Gris du daw xanaa mu jël ku daw comme ni mu def. doon la nga ku seet ne man too bëri ñu laal la nga kile. yooyu ku nag mas nañu koo sarte am na tay seen mars waa Fass am na ko ci tay seen masa ko dóor la ku nga sàqi boobaa ñëwaat. macha allah am na solo mais ñu bëri nag Gris Bordeaux ci boppam moo ne arbitre yi mënatuma bëri mais nee nañ arbitre yi dañ na ko na bëriwaat lan nga ñu mën a indil ci leeral ci lu mel noonu. loolu abandonnement la daa warul fayeeku sax normalement. ah si daa abandonné kon arbitre yi dañ ne woon Gris Bordeaux mën na bëriwaat. dañ ko war a àcc sax ci loolu boo mën a bëriwaat ñu ne la bëri ngeen mën a bëriwaat. dañ la war a jox ay avertissement 5 avertissement yu tegaloo. dina taxawal. ba mu mat
nga xam ne yow dañuy ciy dagg sa xaay ba pare wëlbati ko sectionné la. parce que bu ñu ne mën ngaa bëree arbitre yi c'est des médecins mais docteurs yi ñoo ñuy faj. kon nag bu ñu leen lii mën nga ko nga ne mënuloo ko. parce que da ngaa sàqi kon. macha allah am na solo. Ama Baldé daan nag nga xamante ni mooy Gris Bordeaux Ama Baldé ëllëgu làmbam fan la jëm ci làmb. li mu ko daane sax dama gën a neex parce que bu ko yéene woon sax dóor ci suuf. du ma neex. bu ko yéene woon dóor ci suuf. du ma neex. bii neex na la. bii ni ma neexee mooy dañ doon kenn ñemewul xeex ak Gris Bordeaux. waaw ma xeex ak moom duma ko dàq ko mu génn sàqi. loolu laa bëgg. dafa sàqi arbitre mënte leen ne am mënul xeex. Gris ko dàq xeex. waaw loolu la ku mën a xeex boo ñëwee ama koruse la. macha allah am na solo. Ama fu mu jëm. ama daal fi ñu jëm mooy ci kàttanu yàlla. ñoo ngi xaar. roi bi kan mooy génn. diggante Siteu ak Modou. waaw. di ngeen bëgg a bëriwaat combat royal. Siteu bu daanee ci kàttanu yàlla. amin ñu bëreeg Siteu. te am na yaakaar. amin nga wax ne Siteu nga bëgg mu daan. barke borom Tuuba. moom laa bëgg moom laa bëgg mu daan. te mooy daan. lu tax nga faral Siteu. ñoo ko waxaat fii dañu ko waxaat. Siteu ay daan. mooy daan. la ilaha illallah. père wax na de. waar a ngi fi. maa yow ngi waar a ngi fi. waaw. mais la moo tax nga jàpp ni Siteu mën na daan. bañ maa dem ba ci digg laa ba jax ànd ak moom ba ci digg géew ba. ànd ak Siteu jàppale ko. maa la wax lii. loolu lan la bëgg a bëree ak moom la wala qu'est-ce qu'il y a. non bëgg it Modou Lo xajoon ni Modou Lo amatul njëriñu làmb. normalement ci yoon bu làmb jaaroon ci mu war a jaaree. monde làmb ko war a daan mu génn làmb amatul njëriñ làmb. moom Modou Lo. waaw itam. la moo tax nga jàpp ni Modou Lo amatul. non parce que déjà summee ko gumbe daanaka mën na mel ne wane sax ne daanaka sëriñ yi ñaan mënuñu dara. sëriñ yee ko sëriñ sax ko war a daan ñoo ko war a xam ne doo yàq suñu liggéey. sëriñ dañoo war a am lu ñu war a lekk ci làmb ji. boo leen weddee. ñoom dañ laa war a weddi. folli la sànni fële. xam ne xam-xam du caaxaan. am na solo kon su ma la déggee mooy xam-xam. sëñ bu mag bi ne xam-xam jar naa wuti ba siin. boo gëmul xam-xam. da ngaa def lu la neex rek. da ngaa def lu la neex macha allah. tey su ma la déggee mooy combat bi gënal Père Abdou Bakhoum mooy Siteu ak Ama Baldé nekk combat royal. non waaw bu daanee daal bu bëggee bu ñemee ñu bëree. mais bu yàlla dogalee Modou daan ko. Modou du daan dara. Modou du daan dara. du daan. mais su yàlla ndogal yàlla moom kenn xamul fu mu ñëw su yàlla dogalee mu daan ko. Ama mu wax mu jàll sax yàlla la neex. waaye bëre bi ci kàttanu yàlla. incha allah bu amee. Siteu daan. macha allah am na solo mais démb Ama toog plateau 2STV gars yi ñenn ñi ne yaramam a tàng wax bu ne Franc na ñëw ma jëlee ko fi noo gisee kàddu yooyu pare ngeen pour Franc wala. waaw mais moom dana li bëgg a war rek ne. moom xale la. Eumeu Sène mooy seen mag. te ñun Pikine benn lañu. actuellement nii daanaka sax am na ñoo xam ne seen xol a ngi tàng. ndax ànd gi ñu ànd. am na ñum neexul. waaw ñi nga xam ne bu ñu sañoon Pikine jaxasoo xeex am. seytaane rek di indi ruux ci fee defale lekk dëkkuñu sax Pikine mais dañoo dëkk ay Dakar ak classe ak ancien mbër yooyu yi nga xam ne da xamul leen dal. ak façon gu mbër yeneen yoo xam ne ñu duñ tekkuñu dara. seen équipe sax faaletu leen dañ leen a yàbbi. ñoo taxaw di wax ay wax bagage ñu yàq rek di jaxase di jóge ca àll ba di ñëw di jaxase waa Pikine di delluwaat. loolu nag la mais moo nekk wóor yàlla ne moom la ma xam ci li nga xam ne moom moo fi war a bëre ay adversaire am moom Franc mooy Pokola Baldé bii ak Doudou Sané. ñoom la fi war a bëree de. ñoo adversaire ñoo fi war a wax maa la ko wax de. kon Ama ba muy wax loolu daf ko wax pour. royal la combat royal la ñuy xaar kay fi mu ne nii. Siteu daan ñu bëre ak moom. Reug bu jugee ci Boy Niang. dama ne Siteu daan ñu bëre ak moom. combat boobu daal la ngeen di xaar. Siteu daan ñu bëre ak moom. macha allah. am na solo mais yaakaar naa ne fii ñu nekk ku ne xam na mooy kër ki nga xamante ni mooy Fallaye sunu papa Fallaye Baldé ñu fekk fi nag ay gorom macha allah di denc ay doomam yu jigéen ku ci mel ni sunu papa Mass ak nga xamante ni mooy grand Jibi moom it duñ def lu dul soxna Jiina ngi nii Jiina Baldé di mag ci Ama Baldé borom këram toog nii duñ def rek lu dul jox leen ñoom it ñu def ay seede ci ki nga xamante ni mooy sunu papa Père Abdou Bakhoum balaa ñu koy jox mu tëj duñ def rek lu dul njëkkee ci sunu. ki nga xamante ni mooy sëñ bi Mass nan njëkkee ci Mass en attendant wala Jiina kaay toog nii kaay toog kaay benn rek ndeysaan da ngeen a ote su lii day rafet ndax yaakaar naa ni Père Abdou Bakhoum du n'importe quel ci kër gi waaw maabo dañoo maabo lii dina ma neex lii xam naa ni maak Fatou dinañ ko def après ndeysaan ñu jox rek sëñ bi siyaar nan la sëñ Mass maa ngi leen di delloo ziar. na ngeen def. ñu ngi sant bu baax a baax. alhamdulilah.
tey yan seede ngay def ci ki nga xamante ni mooy sunu papa Abdou Bakhoum. Abdou Bakhoum mën naa wax ne bi ñu xamante yàgg na yàggul ndax boo xoolee ci 2 ans lay toll mais depuis bi ma ko xamee ba léegi mu nekk manageru Ama Baldé benn facette bi rek lay gis ci moom benn facette bi rek lay xam ci moom benn facette bi rek lay gën a dëggal ci moom mooy il est direct lu mu la wax sa ginnaaw boo taxawee ci kanamam mu waxaat la ko waaye loolu laa xam ci moom waaw mu nekk tamit nit ku yaatu nit ku baax nit ku reconnaissant waaye ndax ci biiri waxam dégg nga ko mu ne depuis bi mu fi duggee ba léegi moom ak pappu Ama la woon man nag foofu xaw na ma rëcc ndax booba moment boobu duggaguma woon ci kër gi mais durant bi may toog di déglu ay waxam ba léegi toujours laa la wax ni lu mu wax tudd Falaye Baldé parfois damay déglu ci soxna si sax mu naan man mënumaa dem ndax dañ maa dénk te ku ñu dénk sas la waaw loolu laa xam ci Abdou Bakhoum waaye. tey xale yi nga xamante ni moo leen ménagé ñu ne ci kër gi ne ci làmb tey boo amoon kàddu boo xamante ni yàgg ngeen koy dénk ci père Abdou Bakhoum lu muy doon. waaw ndax mag dafa jar a bàyyi ci kër Abdou Bakhoum nekk na nit koo xam ne ñoom bu ñu amul woon lu ñu gis ci moom wala lu ñu seetlu ci moom wala lu leen doyul ci moom duñ ko dénk seen njaboot maa ngi commencé ci Ama tourné ci Jacob Baldé tourné ci Pakola ñoom ñëpp ñu mobilisé wu laa la wax ni ne ko yaa ñu doy nag ku mu doyul dara dootu la doy waaw waaw. laataa ñuy ñëw ci soxna si dañuy dem ci grand Djibi Gueye moom it mu wax ci ay kàddu mu nekk grand bu baax moom dañuy seede ci moom di ñu taxawu ci lépp macha allah ndax bu ñu yaatoo ci kër gi di ci mën a def lu ne moom mi am na ci taxawaay bu am solo boo xamante ni def na ko ci nuyu naa la grand Djibi Gueye. maa ngi lay nuyu bu baax a baax numéro 10 yooyu numéro 10 reste en ligne bi. copain Gris Bordeaux. sonaloon ko nag. lan laa la waxoon keroog démb. waaw am na loo ko waxoon ci biir bi tey lay kii quoi mais xam naa ne Gris tamit. de passage ñu ngi koy nuyu. il est sportif. te puis bëreeg moom rek événement la. parce que tamit vraiment ku fonk nit la. te puis tamit vraiment dina jox làmb li nga xam ne la war a te bisam day neex. vraiment nu ngi koy encouragé bu baax a baax te di ñaan beneen combat bu ko amee yàlla na ko yàlla may ndam parce que sportif moo tax quoi ni mu mel. Abdou Bakhoum nag moo tax nu toog fi tey pour wax si moom. Abdou sama complice la. du def ci kër gi lu ma yëgul. bu nu paree mu ne ma nii ak nii la wala li ma waxee ba xam baax na wala lii lu am si làmb da nga koy conjugué man moom dund na bonte. loolu nag yàlla boole na depuis Serigne Zamine ba fii ba mu yore kër gi ma fekkee paa bi. licence bi fekkee ma ko boo fekkul ma nekk gum si kër gi mais nettali na ma si nettali ko rafet ne paa bi moo yëkkati licence bi si Basirou Babou la nekkoon bi ama commencé yëkkati jox ko Abdou Bakhoum tey jii mbëru Pikine yi bu doon def na li leen war carrément Abdou Bakhoum 4-4 lay dewal parce que ñoom bi ñu soxlaa Abdou Bakhoum mii dafa na leen baax du si ama rek la commencé après lañ si développé pour wax si baaxam otoom la jënd R12 boobu yóbbu na champion bu nekk Pikine Eumeu Sène nag ñoom ñëpp ku si nekk ku ne R12 bi mooy jël yóbbu la Pikine mu jël xaalisam di def saal bi bu nga ko sëkkee moom mooy yëkkati xaalis si def ndax kóllëre ak boppam ndax diggante séeréer ak pël ba yàlla def mu dem sama kanam la loolu mu ne kii ku ma fonk la muy Abdou Bakhoum mais ku ma fonk la parce que gor la te lu mu la wax bu dee bakkan bi mu ngi koy may mu fekkee ko bu ëllëgee boo ñëwee loolu wax te ci dëgg lay ànd ak yow ak si kii te man loolu la ma wan man sama xarit la ne buuma de sama xarit la sama lépp la lépp lu muy def day ñëw na ma jëmi nii ma la ko lii jekk na defal lii su ma ko waxee bàyyil mu bàyyi te moom mag fuuf mat na ma papa léegi mat ma papa mais am na cër googu ak yëg googu man ak moom suñu diggante ñu ñaar bu ñuy dem jàkkaarloo nooy ànd lu ñuy def si làmb nooy ànd moom tamit yàlla na ko yàlla may te soxnaam tamit ñu koy baalu ak baax a baax parce que yenn saa kat mu dox ñun ba 3 heures du matin 4 heures du matin Abdou Bakhoum papaay Ama la xaalis boolewu leen
kóllëre waxu papa ak kilifa moo leen boole ba te loolu Abdou Bakhoum mi ngi koy sàmm. mi ngi koy sàmm si kër gi. jiina mi toog nii. ak muy ñeneen ak kumba ba tey jay ni Pokola tey nu yëkkati licence am joxaat ko nga xam ne kon kii si kër gi la bokk. yàlla na ko yàlla defal tawfeex si njabootam. Sëñ Tuubaa bi nga xam ne moom la gëm te ñu bokk ko. yàlla na ko fay si giiru dundam. ba mu fekkee yéenu njabootam yàlla def tawfeex si moom. nee naa nit booy àndal ak séeréer. lu tax. parce que Abdou Bakhoum gor la. dem na ba dëkkam Daaru Bakhoum. bi Amba di préparer combat nu dem mu ñàkk am waajuram gu mu ñàkk nu dem fa. ba sa penc ma ak ñoo am ak yëpp ba ni retourné nu ñëw toog ba sa penc ma mu ñaan ñu ne ko kii su neexee yàlla dina def lu rëy si làmb te boobu maire dafa mi ngi toog defe naa ni ñun li ñuy wax yëpp suñu bàmmeel lañuy wax la waxuñu dara lu amul parce que da nga ko dund ak moom. dem ba dëkkam te li mu fa ñaanoon. si Ama. kilifa daa dëkk ba tegeloo sa penc ma ñaan ko Ama mi ngi koy dal te Ama tamit gore lépp lu muy def ne Père Bakhoum mi Père Bakhoum ba tey jii amul dara lu mu si sàq li papa am waxoon ba tey moom tamit ñu ngi koy ñaanal carrière am fi mu bëgg àgg yàlla fa àgg te ñun ak ñoom feek jëlu roi des arènes teg ko si boppam duñu jóge si làmb barke Seydina Mohamed macha allah am na solo. feek jëlu roi des arènes teg ko boobu indil ko papaam ñu dem ba sa armée rek teg ko si bërëb bi ñu denc papaam duñu bàyyi làmb te yàlla na ko yàlla def te incha allah rabbi yàggatul li ñu jógee nii faxasal nga ñu jógee nii faxasal la rek mais am wax na leen ni leen góoroo góor su ma wéree góor bu taxaw sama kanam ma faxasal Gris Bordeaux moom peut-être gëmu ko n'avait pas compris moo bi koy Ama di wax mu ne àllaxe mun na koy yow ak Serigne Ndiaye ak kii aller retour mën naa leen daan aller retour nag boobu moom xam na li muy sentir Abdou Bakhoum yàlla na ko yàlla may jàmm dafa ko tawféex dafa ko taysiir ne kuy seet gor boo ñëwee ba si moom da nga taxaw parce que gore na te et puis kàddoom lu ma la wax tey boo léegi barke Seydina Mohamed mi ngi ni toog musuma wax lu deñ musuma wax lu deñ te muñ na fi lu ne muñ na ko dégg na fi lu ne mais ba tey jii li ko bàyyi waxoon tey jii ba tey moom lay sàmm kon nag kàddu googu mu ko sàmmal yàlla na ko ay njabootam déggalee noonu si kàttan yàlla sunna Muhammad sallallahu alayhi wasallam ma si wax sax bu yàggee moom damay tuur ay xéwal parce que man sama xarit la daal man moom Jachim ku mu neex ku mu naqari si Abdou Bakhoum sama xarit voilà mooy soxna Diina Balde di doom ci sunu Fallaye Balde mu def ay seede ci ki nga xamante ne mooy ci père Abdou Bakhoum soxna si nuyu na la ziar la. delloo naa leen ziar maa ngi leen di fay bu baax mooy naan auzu billaahi mina seytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim laa hawla wala quwwata illaa billaahi al azim maa ngi leen di nuyu leen jox seen wàccuwaay naa leen bisimilah. tey yan kàddu nga ñu mën a wax ci ki nga xamante ne mooy sunu père Abdou Bakhoum di manager ci Ama Balde. père Bakhoum du manager Ama Balde père Bakhoum baayu Ama Balde la ndax ñun ñu fekkee démb ñun ñoo la mën a wax li lié Abdou Bakhoum ak Ama Balde. ndax démb ba dara du dara saal bi doon suuf doon ay pono yu ñu wërale mu metti woon leen ñëpp dawoon moom moo fi toogoon Ama di xale bu ndaw ba bu ñëwee bu duggee moom di entraîné moom mii mbër la woon moom ak suñuy mag ak waa Pikine ñëpp bu ñëwee di entraîné Ama day nekk di seetaan su Ama bu paree entraînement Ama ñëw ne ko may ma jëndi fonde moom may ko mu jëndi fonde may ma jënd nangam may ko ma jënd nangam di dawal ak sama papa di sama wóllëre papa di sama doomu papa sama papa naa ko suma doom bii mbër lay doon Abdou te sama doom bii yow laa koy dénk Abdou dama laa dénk sama waa kër loolu moo liyee Ama ak Abdou Bakhoum mu doxee nag loolu doon gor lool Abdou Bakhoum Ama mësta jël avance kër gi cat ba cat dindul moom poosam ñamal leen ci te mënoon nañoo toog xaar avance Ama ndax moo bëri ji moom mooy ménager am mu am war a yóbbu këram Ama am war a indi ci kër gi mais moom la mu am war ko yóbbu ci këram la ñuy séddale waat man de baa ma dalee takk ngeen ba léegi mosuma aramal man avance Ama moom bi mu am moom ma aramal ko ba bii passé sama yaay ji la ma ko joxal parce que yonte yàlla Muhammad mu doon ku baax doon ku gore déggul lu ne nag xam lu ne mais teewul mu bàyyi parce que ni nga ko dénkoon te dénkaan dafa fort baayam moom ci boppam Ama bu aman combat baayam ci penc ma lay toog di def xam-xamu séeréel ak di ñaan ci yàlla seen tund ba yëpp ma di ko dégg ba fii dëgg yàlla Abdou Bakhoum doom la fi doom Abdou Bakhoum baayu Ama la barke yonent yàlla Muhammad
ama mës nañ ko jay ma ne ko carrément Abdou Bakhoum dañoo bëgg dindi la ci loxoom nangam sangam te wax a indi wax ba ma ñëwee di ko expliqué ak moom mun ma jiina Abdou Bakhoum du mës a ñàkk bañ a doon sama ménager wër sa gëm la te yàlla ko dogal mu demee noonu Abdou Bakhoum bis bu namee doon sama ménager man ma tekk sama ngeem lii moom ama wax na ma ko te sama rak la duñu réeroo wax dëgg yàlla waaw moom waaw. lan ngay wax xale yi nga xamante ni mooy seen ménagère ci biir kër gi jiite leen yan kàddu nga leen dégg. xale yi déggoo li ma la wax moom seen nijaay la xale yi nañ góorgóorlu jàpp ko te xam ne moom du seen ménager moom doom la ci biir kër gi doon seen nijaay ñoom doon seen papa ñoom bokk it ci kër gi waaw bokk it ci kër gi bul la kenn wiiw nga ne waaw déedéet kii yàlla da ko boole moo ñaali ko ak ñun mu bokk ak ñun nekk ak ñun wax dëgg yàlla bëri day jo déggul ma la mu jël wërsëgam bokk ak nit ji jël wërsëgam di ci wuti gaay laaj di wuti sëriñ wax dëgg yàlla nan góorgóorlu ànd amul solo dénkaane dafa foor te jàppante mbokk jàppante jàmbur jàppante doole jàppante daal mooy nit waaw nii nan jàppalante ak moom te xam ne wax dëgg yàlla moom du ménager ci kër gi waaw kenn dafa ko it ménager xale yi xam na ne defuñu ko ménager ndax du fi ménager wax dëgg yàlla waaw lim moom la. kontaan nañ ci yow. waaw maa leen gën a bég maa leen gën a leen masawu coono ak di kontaan ci yéen bu baax a baax liggéey bi metti na boobu léegi yéen a ngi ci wax dëgg yàlla ñuy gërëm ñëpp di sant ñëpp di ko gërëm moom bu baax a baax di ko sant nag di ñaan yàlla suñu borom moom li mu bëgg ci kër gi wallahi azim yàlla suturaal la leen yàlla dooleel yal nañ yàlla fal cat yal nañ yàlla bàyyi ak moom ba li mu bëgg mu indi ko te incha allah man gëm naa te am naa yaakaar tax gëm naa ne yàlla tos mu yaakaar yàlla dinañu mës a bégal indi roi des arènes bi ndax kat na ko dëgg yàlla Serigne Touba dafa liggéeyal yàlla suñu borom ba yàlla suñu borom fay ko mbooloo te mbooloo mooy doole mais sama papa dafa liggéeyal àddina ba yàlla faye ko lii dañu ñaan yàlla daal yàlla lafal ñu cat yàlla suturaal ñu yàlla doole ñu ci ñëpp di baalu ak waa Pikine baax a baax di baalu ak suñu dëkkandoo yi bu baax a baax leen ñaanal yàlla di ñaan yàlla def ci réew mu jàmm dafa xale yëpp jàmm sagal leen ñoom ñëpp suturaal leen ñoom ñëpp te yàlla bàyyi mag sama borom kër gi te jubale ñu nag waaw jërëjëf. macha allah am na solo. Aïcha Aliou duñ def lu dul jox suñu père Abdou Bakhoum waaw mu tàggoo moom it tëj wax li nga xamante ni mooy kaddu yi nga xamante ni seede yu rafet yi nga xamante ni gars yi def nañ ko ci moom père yaakaar naa ni kaddu yi nga xamante ni gars yi yëkkati nañ ko am na solo ban yëg-yëg nga ci am. waaw mais yëg-yëg bi mooy wax dëgg yàlla ñi wax nii day ñi ñoo xam ne ñi ci man daanaka mën naa ne maa ngi ñoom bu ñu fanaan ci génn kër itam suñuy xel ñu ngi jokkoo muy soxna Jiina Balde mii nga xam ne mag la ci Ama Balde amul benn yoon boo xam ne bii du ma woo combat bu jóg sax bu ma gëjee dégg sax waaw waaw ci lu ngeen toll ba nu ngeen toll fu ngeen toll ci combat bi nu mu ngeen ba lu wax ni bokkati yooyu damay neex man te moom loolu dafa nekk borom këram a ngi nii toog tey jii nii am na ci yu bare yoo xam ne bu ko neexoon mu ne man kat mag la wala man kat xale yi nangam jiine demal boo ñëwee may naa la bu subaa na nga ñëw mais bu jiine fanaan ne ci kër gi baa mu yenn fu ñaari fan ñetti fan bu ko tax a digal dara yenn saa yi sax mu ànd moom ngi gisee ko fan yëpp mu ngi fi toogandoo bu ñuy ànd ba gu génnee ñu ànd ñibbi jël seen oto dem ñi si dem ñibbi taal otom ñibbi ku mel noonu nag dañ ku baax koo xam ne kii ñaan naa jàppale ñun dañoo ko ñaan yàlla ci kàttan yàlla moom moo ko soxnaam si yàlla may leen jàmm ak salaam àndale leen seen dëpp ni ñuy dëpp seen wërsëg bu ñu ànd sa borom dàq seytaane seen diggante te it nag wax dëgg yàlla am naa yaakaar ne ci kàttan yàlla nii ma leen gisee nii sunu borom dina def ci jàmm ak ñoom kii di jibi moom itam maa ngi moom ñooy àndandoo di dem lamb ay signature fu ñuy dem bu toogee ñaari fan gisuma sax wooma moom dañoo bari na sax yu bari yu xew yoo xam ne maa ngi moom dañuy biir ci barab déeyoo te li ñuy waxante moom loolu day am benn ma wax ko li may wax nekk mais li may wax li ci ëpp mu nekk mu ëpp fuuf sax li ma koy wax moom te loolu noonu moo tax ma xam ko ba ñeme ko ku mel noonu nag wax dëgg yàlla xolam rafet teg ci dibtaalu bee ma xam ko bu baax xolam rafet bi te baax lool toog naa fii gorom sant mi ne ma sama goro bi ni ku baax la billaahi wallaahi taala mais rek dabaa ngi nii te loo wax ci kaw suuf ni nga wax ci biir bàmmeel nee na xam na ma ne moom nit ku baax la nit ku gore la ku mel noonu nag daa jëra sàng parce que nit ki booy xool da ngay xool ca xol ba bul xool sax na mais xool ca xol ba rek ndax xolam moom gis naa ne moom xolam rafet na kii di soxnaam di kajatu moom itam di xale bu yaru gis nga ñoo koy woote mu ne yee déedéet du ma seet ñoom xale yi ñoom bëgguñu sax yooyu waaye ñun dañuy gis rek ne
ci war ni nga xam ne noonu war a taxawee loolu mooy suñu devoir dañ ci taxaw suñu kéem tolluwaay kattan ba ba ñuy fekki borom kër gi ndax nag yàlla moo ne kulli nafsin zaa'iqatul mawti allah kullaani moom da bataka bu ñam dund da nga jóg faatu tey ji ana borom kër gi anam mu ngi tëdd tey fa la ne ci armée de Pikine mën nañu ko yóbbu Touba de mais da ngay dégg na amane leen moom li mu fi def moom symbole la biir Pikine ñun dama ne du moom sax boo ko war ñun ñi ñëpp dañoo war di fa dem amul benn rob bu mu fay dem dugg te duma dem ba ci armeelam ñaanal ko ndax xam naa ko bu baax te taxawu na ma guddi taxawu na ma bëccëg moom Falaye jaaxle naa fi sama benn mbokk boo xam ne mbokk mbër la soxnaam tawat mu wax ma ko ma ñëw taal sama oto gaare wax ko mu ne ma xaaral dugg ci biir génne ay bagaasam dem sang ko jox ko ay garab suur ko takkal ko na ma nan ñibbi ma taal sama oto dawal ba gaare fii mu wàcc ànd ak moom waa ji ne ma loo ma ne ko déet yow bàyyi ma ak moom rek seet ma ne ko ah comme góor gi lii la lii moom sa guro la yëkkati jox ko bu yàlla dogal suñu borom tabaraka loolu lépp tubaarkàlla yàlla def ci jàmm kon nag ku mel ni Falaye wax dëgg yàlla damay man moom en personne njabootam gii ñaanuma yàlla mukk ci àdduna ci kàttu yàlla ma def lu ëllëg loo xam ne dañu ko xëy na a cambay duma ko def mukk ila yawmi diine dara jaralu ma ko ñoo ngi sant baax di gërëm ñëpp am na solo kàddu yi am na solo mbokk yi yaakaar naa ne lii lu mënul woon ñàkk la ñu def ko ci li nga xamante ni mooy seede yu rafet yi nga xamante ni ñi def nañ ko ci moom muy suñu papa Abdou Bakhoum moom it ñu koy remercier bu baax a baax mu nekk nit ku baax nit ku disponible macha allah mosuñu ko woo émission mu gàntal ñu xanaa mu jàpp wala mu nekk ci li nga xamante ni mooy ay xat-xat waaye ku baax la moom it ñu koy seede ci moom di rafetlu bu baax a baax liggéeyam ci làmb ji ndax làmb bëri na coow lool mais pour nga dégg ci ñu ne la père moom wax lii wala moom a def lii doo ko dégg ci moom ndax nit koo xamante ni nit ku diñ la comme li gars yi wax léegi lu mu la wax sa kanam moom la lay wax sa ginnaaw moom yaakaar naa ni seede yi gars yi def ci moom rek doy na di béggawaat gars yi yëpp grand Djibi Gueye moom sunu grand la bu ñuy wax ci moom tey fi la ñuy fanaan mu nekk nit ku baax macha allah moom it di ñu taxaw di ñu conseillé ci liggéey bi nga xamante ni dañ ciy liggéey tam dégg nga ko léegi nee na man numéro 10 ñi nga xamante ni ñooy reporter yi loolu mbaaxam moo ko waral soxna jiina moom it ñu koy bégg bu baax a baax magu ama di ko ñaanal mook borom këram gi yàlla na leen sunu borom jubóole ci barke yenent bi lépp loo xamante ni bëgg nañ ko ci seen sëy bi rek yàlla na ko sunu borom defal leen ko def ko ci seen njaboot ci barke yenent bi di leen jox daje beneen yoon ak beneen daanaan jaajëf